asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen ñoo ngi leen ziar bu baax xibaar dañ ko door fii ci Sénégal fëgg journal bi di sport Assane Diaw la fësal ci xët wu njëkk wala révélation gone gi nag jamono ji moom la ñuy béggee fële ca Bétis ndax kat moom 18 ans képp la am waaye ma ngay dox foofee fii ci Sénégal nag la juddoo ca Sédhiou dëkk bu ñuy wax ndongaan waaye Espagne fa la màggee fa la yaroo gone gi nag jamono ji tànnagul benn équipe waaye ma ngay dox fële ca Espagne Bétis googee nag liñ yaakaar moo di gone gi ëllëgug seen équipe ba mënu cee mucc te Pellegrini mi koy tàggat xamle na ko nee na gone gi ku mën a football la te occasion yi ñu koy may mi ngi ciy profité wu ndax kat ñaari match ya nga xam ne football na ko foofee ñaari match yëpp di caa dugal te match bi nga xam ne moom la mujj jongante foofee moo ca nekk l'homme du match journal bi di record moom Nampalys Mendy la fësal ca xët wu njëkk wa tey jii nag dafa war a confirmer bu ngoonee 19h buy jàkkaarloo ak Gunners yi keroog bañ demee ci Séville nag match nii lañ fa jële ñoom waa Lens tey jii deuxième journée Ligue des champions bu 19h jotee Gunners yi di waa Arsenal la ñuy jàkkaarloo looloo tax journal bi di record ne Nampalys Mendy di tey jii dafa war a confirmer taxawaay journal bi di stade moom match choc yi nga xam ne war naa am tey jii la fësal ci xët wu njëkk wa Napoli ak Real Madrid ginnaaw bi nga xamee ne démb doon nañ fa yëg ab tremblement de terre loolee mujj na dal te tey jii match ba dana mën a am foofee ca stade Diego Maradona waaye nag beneen match bu neex ñu ngi koy xaar muy diggante Manchester United ak Galatasaray Rashford ànd ak ay ñooñam tey jii dana jàkkaarloo équipe bi di Galatasaray foofee ca Old Trafford waaye it match yi yemut foofu ndax Lautaro Martinez ànd ak waa Inter dina jàkkaarloo gone yi ànd ak Angel Di Maria di waa Benfica match boobee it bu neex lay doon waaye Mori Diaw mi ngi journal bi ab laaj nag la journal bi sax Mori Diaw mi ndax du changer ni nga xam ne noonu la gardien yi toftalante est-ce que mënul dem doon premier gardien laaj la boo xam ne journal bi di stade yéeni kaay daf ko samp waaye journal bi di Rewmi Sport ma nga fësal Aliou Cissé ci xët wu njëkk wa vendredi nag àjjuma bii ñu jëm ci lay génne liste bi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloo Cameroun bu Vincent Aboubakar gaynde Sénégal yu moomay yit ñi ngi journal bi ñoom moom dem nañ ca demi-finale coupe du monde ba jamono ji nag ñoom ñooy benn réew Afrique bi nga xam ne ñoo des ca compétition boobee Ukraine lañ war a jàkkaarlool ci demi-finale ca Espagne journal bi di Stadio Deportivo waa Séville fësal ci xët wu njëkk wa Hollande gis nga ma de ndax kat ñoom dem nañ ca Hollande PSV Eindhoven lañ war a jàkkaarlool loolee Ligue des champions la jamono ji nag gone yi ànd ak Mendelibar li ñu bëgg mooy jéem a dóor équipe bii nga xamante ni moo di PSV Eindhoven mën a am li nga xam ne moo di 4 points waaye PSV Eindhoven tamit li ñu bëgg mooy dóor équipe bii di Séville daal di am seen 3 points ndax keroog kat match bi ñu doon jàkkaarloog Arsenal défaite bu métti lañ ca jëli ñeenti bal ci dara tey ji bu ñu amoon ndam ci seen dëkk boobee mbir mi mën naa compliqué ci ñoom journal bii di Marca nag ma nga fësal waa Real ci xët wu njëkk wa tey jii de kër yàlla lañ jëm loolee la journal bi xamle ndax kat Diego Armando Maradona moom la ñuy wooyee yàllay football te stade Napoli boobee nag ci aw turam lañ ko duppee stade Diego Armando Maradona la tudd tey jii nag fa la Real Madrid war a jàkkaarloo équipe bii di Napoli journal bi di AS doomu Géorgie bi di xiccaak Kvaratskhelia la fësal ci xët wu njëkk wa muy yëkkati ay kàddu Real Madrid di tiituñu leen man nag ba ma doonee xale ba léegi Real Madrid laay seetaan tey jii nag li ma bëgg moo di duma leen kàddu yooyee kàddu xiccaak Kvaratskhelia di doomu Géorgie la journal bi di la Corriere dello Sport nekk ca Italie nag mi ngi leen di ñaax nee na leen heure bu baax bi jot na te tey jii waroo leen a juum erreur moom waru ngeen koo def yéen waa Napoli donte fan yi jàll yéen a ngi def match yu bon ànd ak Rudi Garcia waaye tey jii bu ngeen di jàkkaarloo Real Madrid ca stade Armando Maradona fàtte leen loolu jaar ci kaw Real Madrid jàll loolee nag du yomb ndax Real Madrid équipe bu mag la te équipe bu miin Ligue des champions la journal bi de la Gazzetta dello Sport Inzaghi la fësal ci xët wu njëkk wax Europe gii des ak Europe la tey jii nag Inter gii nga xamante ni Inzaghi moo leen di coacher war nañoo jàkkaarloo équipe bii di Benfica bu Angel Di Maria match boobee nag bu tàng lay doon waaye journal bi de la Gazzetta dello Sport nee na Inzaghi Europe gii des ak Europe la ndax yow yaay vice champion d'Europe Ligue des champions bii jàll ñoom ñoo demoon ca final ba journal bi di record nag nekk ca Portugal mi ngi koy tontu ndax moom it Schmidt di coach bu Benfica la fësal ci xët wu njëkk wa ñun de mësuñoo ragal tiituñu te ragaluñu benn équipe te tey jii nag dinañ ko wane ndax bu ñu duggee ca terrain ba danañ football tegal Inter lu metti loolee kàdduy Schmidt mi tàggat équipe bii di Benfica la ca Barcelone nag yokku contrat gu Lamine Yamal Nasraoui mooy nekk ci xët yu njëkki journal yépp sport dëggal na ko 1000 millions la fësal ci xët wu njëkk wa ndax gone gi yokk na contrat ba 2026 waaye def nañ ci clause boo xamante ni mi ngi toll ci 1 milliard nag mooy 1000 millions d'euros loolee moo bàyyi Lamine Yamal ci FC Barcelone journal bi di Mundo Deportivo it ci loolu la ñëw see Keda da ngay toog fii yow doo dem fenn gone gi nag ba mu amee 7 ans ba léegi ma ngi ca Barcelone googee waaye dana fa gën a yàgg ndax yokk na fa contrat ba 2026 gone gi nag ca Barcelone googee lañ ko formé journal bi di Sportiu Catalan Xavi Hernandez la fësal ci xët bu njëkk wa suba nag buy jàkkaarloog Porto ci lay footballé chantier matcham ca club Blaugrana boobee waaye match yooyee nag dina yokku ndax moom xaatim na contrat ba 2025 ca FC Barcelone journal bi di Daily Telegraph mi ngi fësal Mikhailo Mudryk ci xët bu njëkk wa ginnaaw ba mu joué 24 match ci club boobee di Chelsea mi ngi doog a dugal première bitam gone gi nag Chelsea mi ngi ko jëndi woon 84 millions de livres sterling loolee nag moo ëpp sax 100 millions d'euros
waaye nag gone gi démb lay doog a dugal première bi. journal bi di Daily Telegraph tamit ñëw na ci il a enfin marqué ginnaaw ba nga xamee ni Chelsea jëndoon na ko ci luy toll ci 80 millions de livres sterling loolee nag ëpp sax 100 millions d'euros gone gi mi ngi doog a dugal première biom foofee ca Chelsea. waaye journal bi di Star Sport ñëw na ci ndamul Chelsea li ginnaaw seen match bi nga xam ne ñoo ngi ko doon joué démb ca Craven Cottage ak Fulham dóor ñaari bal ci dara beneen bi ba Armando Broja moo ko dugal. waaye journal bi lim ñëw lu gën a yaatu mooy Manchester United ak seen gone gi nga xam ne dellu si na muy Anthony ginnaaw bi nga xam ne doon nañ ko tuumaal ci mbirum viol Anthony jamono ji dellu si war na ca Manchester United te entraîné na ak waa équipe ba match bi ñu am tey ji contre Galatasaray Anthony mën naa football ca match boobee. tey jii nag Manchester United ndam rek a ko war waaye journal bi di photo match nekk ci Turquie moom it ma ngay ñaax ay gayndeem di waa Galatasaray bu desee ci gaynde yi rek lépp mën naa sotti loolu la journal bi di photo match xamle ndax kat waa Galatasaray équipe bu taxaw lañ tey am nañ capacité ngir mën a dóor équipe bi di Manchester United. Erik ten Hag mi tàggat Manchester United xam na loolu te démb bi muy def conférence de presse wax na ko nee na de Galatasaray amuñu joueur yu mel ne Wilfried Zaha ak Mauro Icardi dong ndax yeneen joueur a nga fa ñu ci mel ne ñoom Mertens ñoom Tete te ñooñee rek mën nañoo def lu ne ci équipe. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa fàtte leen ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf.